Serigne Mamour dafay mel ne alali maam Cheikh Ibrahima Fall si njiital Seydina Omar Seck général dafa mel ne liggéey bi fi Serigne Bass mu Serigne Abdou Khadre ñëwee ne joxe ndigal ñu yolamal waajale koor gi dafay mel ne alali maam Cheikh Ibrahima Fall seen digganteeg liggéey bi yàqulu leen si koor gi ba si tabaski yi ku ne gis na liggéey bi si général def ba nëga ni ñoom ñu fas yéene waat nekk si biir liggéey bi nga xam ne moom la leen Serigne Amdi Fall mu Serigne Moudou Fall Mbend joxoon mooy ñu des fii si liggéey bi di ko liggéey. waaw xam nga alali maam Cheikh Ibra sëriñ bi dafa lambu seen pas-pas ba xam ne li mu bëgg mën nañ ndax sëñ bi moom mbiram kenn du ci dara moom boo sooboo rek mu gàttandu la te nag Ibra maa ngi lay xamal na la alal ji dara du ci yëngu te xaw ma dara du ci yëngu itam te ump ma ndax sañ su ma ko sañoon a wax sax dama naan bari nañu ne ci biir di ay ñeeyu xare ci sama loxo lañ jaare dugg ci biir ñenn ñi ci émission bu ma def lañ seetaan ñenn ñi maa waxtaan ak ñoom bañ tàbbi ci ñi ci des maa joxe seen numéro ñu dugal leen ci waaye ku ma ci dugal rek man ku ma ci dugaloon wala ma xam la nga dugg ci biir xam naa ne yow doo yokkit te doo yokkal ndax alal ji moom képp ku ma woo sax na ma damaa bëgg dugg ci biir alal maam Cheikh Ibra dama lay wax ne leen mbaa ñeme nga jëf soo ma nee wax mën na la tàbbil waaye bu fekkee da ngay reculer bul bokk de ndax mayuñu kenn mu dallu te yoon wi moom Cheikh Ibra nee ñaar lay bañ muy bokkatuma ak yenn ku leen la yanoon ku ko def ñàkk ndax yan bu jóom yomal xiyam la amul noppalu te boo découragé ñàkk te it li ëpp ci nit ñi moom dañuy sonn bàyyi mbaa ñu toqi bàyyi mbaa ñu jeexal bàyyi te ki ñu àndal moom di ko liggéeyal moom mbiram du jeex ab liggéeyam du taxaw te foo ko fekk ba ëllëg yomal xiyam day dox kon kooku bu fekkee da ngaa gaaw a toqi wala nga gaaw a sonn wala nga gaaw a bàyyi doo ànd ak moom kon alal ji dafay mel ne tàbbi ci biir moom pas-pas la bu la Cheikh Ibra dimbalee mais xëccu sax yaa ngi dégg te pas-pas bi nekkul ci yow mënut a tax nga tàbbi boo xoolee fi ne mbooloo mi mën naa bari ci biir waaye boo dee xool fi mu toll nii daanaka bu ndigal jógee da ngay gis ñu xëccoo xataraayu da ngay gis ko dépassam sax da koy jël viré ko ci biir compte xam naa ci lu bari Allahu akbar loolee nag moo waral tey lii ñu man ko ndax su fekkoonte ne bii am na lu ñuy dese seen diggante sëñ bi duñ mën lii ndax doona ci banque la ñuy liggéey doona ay homme d'affaires lañ doona ay commerçant yu mag lañ genn wàll gi ay duruskatu xasida lañ ñenn ci des di ay taaba ñi ci des di maanaam nekk yoon bi di neex ma ñi ci des ne bitim réew di fortaatu li ñuy jox seenu njaboot mbaa la jox seen diggante ak seeni famille waaye tey jii bëgg-bëggu Cheikh Ibra Fall du fekk seen dara te saafara loolee nag pëstéef bi général Omar Seck amee te jiite leen loolu moo sabab ndax mbir mu nekk te jiitu mooy dox rek mën koo doxal mais général ku ko gis xam ne koo xam ne amul kër gum dëkk amul genn kër gum yilif amul ñeent bor maa la ko wax général fi mu dëkk daal luye te ay millions lay takk di jox Cheikh Ibra allahu akbar waaw man li ma la man naa ma doon avocat bi Modou Gissé mi xam na li may wax wér na moo tax ñu woola waaw man na ma doon avocat de tey jii ñaanu ma yàlla tey bu réeroon na mër kenn gisu ko man la ñuy jàpp ndax xam nañ ne xam naa ci moom dara kon bu ma ne lee yorut dara yorut noonu ko gisee noonu dara yoru ko pas-pas ku fit doo nga lay doxee waaye lu mu songu Cheikh Ibra dëbb la ko allahu akbar waaw te ndax koo gis lii xam nga ne moos ñu ne ko koy yeggale boo ko fëggoon léegi du la génneel dara ci poche bi sëñ bi loolu beneen mbir la tey jii may wax yow nii day tudd doomam kenn mënu koo xàmmee ci biir jotaay bi te pourtant tegu fa tànkam de lu mu fay wuti nee na man dama fi ne di ngénte ndax sëñ bi duma santub liggéey ak gud may ngénte bu àjjuma ñu boole ko sëkk bi tudd ko bu jàllee lu ñuy def ñu door ko def moom fi mu ne dafa yombul waaye nag loolu nag Cheikh Ibra nag bu la ci kenn nax da lay làmb ba xam rek su làmbee nga dëgër rek mu fekk si la waaye bu làmbee nga yoxal mu jéggi la jàll parce que amul jot am na loo xam ni temps la daal waaw te Cheikh Ibra amul temps parce que foo ko fekk mi ngi ci ku xam kii fi toog di si ñam ni Modou Mbend xam ne ba fi nekkee di Cheikh Ibra tey dalluwul ba mu yenoo liggéey bi ba léegi liggéey daa tegaloo ci kawam wallaahi lu teggi teg ci la day fekkante si ñam ni Modou Mbend ay sàncam day fekkante fii may waxee yow nii mi ngi ci liggéey bii war may Touba ngi dox lépp ngi dox te ñu ngi waajal mbalem Touba te ku gis dëkk bi ni mu tooyee gis ni mu taawee te xam ne fii ak màggal bu fi yàlla sa borom sotti waateem ndox dëkk bi dana ndox mi xéewal yi dana bari te mbalit mi ci biir ndox yi lañ koy seppee te faaw li sëñ bëgg dana am kon sëñ am di mii waaye nag loolu lépp na daf ñuy joxañ ca
la ñu sëñ Moussa Ka waxoon gis nga waxi sëñ Moussa Ka wala fen yi neen nga koy def waaye nekk te ndabal sëñ Touba yaa tax ba soxna Mbenda Fall ak gañ si rek ñoom laal la Fall gën doomi soxna yii fi taal diina juree ji ñuy doxee tey kenn ca jannatul mahwa di suñu yaakaar tey ëllëg moo taxoon sëñ Moussa Kay wax yaa tax ba soxna Mbenda Fall ak gañ si rek ñoom laal la Fall gën doomi soxna yii fi taal diina juree ji ñuy doxee tey sëñ Amdi Fall moom ku tudd Cheikh Mouhamadou Mountakha tudd sëñ Amdi Fall Modou Mbenda kon nag kookee tey boo wootee liggéey wuy si ko rek mooy li war jërëjëf sëñ Mamour dafa am loo xam ne faw ñu dikk si tuuti mooy bu njëkk dañ daan wax ne Baye Fall yi jànguñu wala boo xamuñu te seenu taalibe leen ko yóbboon waaye ku gis liggéey bi gis Kanzul Kitab ga sëñ Amdi Khady Fall di defal fële sa université ba nga xam ne kon Cheikh Ibra Fall mooy alxuraan waaw xam nga li am solo rek mooy Cheikh Ibra dafa waxoon ne lépp nee na moom lépp lu ñuy wut ci àddina soxlawu ci dara lépp lu ñuy wut ci ëllëg soxlawu ci dara xam nga lu mu soxlaa am sëñ bi ndax ku ne jàngu rek xamoo li xew ndax kër ndeyam ak kër baayam yëpp daara la ku xam njara waxi xam njara xorondoom xam njara Dakar xam njara kër saayi da nga xam ne taalu jàngu yaa nga fa des fa ba tey la ilaha illallah ku dëkk njare xam nga ne moom xam-xam ci njare la ëppee lu waaye gàtt-gàtt xam-xam dégg juróom-ñaari baati njare yi lu waaye gàtt-gàtt xam-xam dégg kundug njare kenn yëbu leen te Cheikh Ibra fa la bokk parce que maam Seydou Ndiaye fa la dëkkoon maam Balla Fagey mi ko jur maam soxna Balla Ndiaye ñooñu ñoo ko meññi te ñooñu njare wàqi mooy seen cosaan boo demoon njare tey dañ lay wax ne fii moo doon néegu maam Seydou Ndiaye Cheikh Ibra nee na jàng naa alxuraan ba mokkal ko tafsir naa téere xam-xam waaye Ibrahima Thiam ma ne Fall mu ne ma suñ borom moo ma ne jamono ju ne li may def ci kenn laa koy def jii jamono li may def na ko Cheikh Ahmadou Bamba dama wëri ko kon ñooñu xamuñu Cheikh Ibra waaye daa waxoon ne jàng baax na ndax ku jàng loo gis xam ko waaye nag doom liggéey leen sëñ Bamba ku ko liggéey loo bëgg am ko waaye gis xam ko bëgg am ko lu la ci gën a yow bëgg am ko fa la Cheikh Ibra ne woon moo tax lu ñu joxoñ mu dagg waaye ku ne xam na ne doy na sëkk ci sëtam yi waxuma la doomam yi waaye sëtam yi sax muy sëñ Cheikh Fall Baye Góor ak sëñ Mourou Minta sëñ Touba leen dala alxuraan ci jeerim jox leen sëñ Dame Abdourahmane Lo ñu jóge fa dem ke sëñ Mortala sëñ Cheikh Fall sëñ Mortala wàcc nañ kaamil ci ke sëñ maam sëñ Cheikh Fall sëñ Mourou Minta wàcc nañ kaamil ci ke sëñ Mortala Fall Xuru Mbàkke laaj ko sëñ Cheikh Mbacke Anta Ngunda wala nga laaj ko sëñ Cheikh Fall ndigal dinañ la won leetar bu sëñ Mortala bind sëñ Cheikh Fall Baye sëñ Modou Moussa Fall naan ko sëñ Cheikh Fall mokkal na dir bu gàtt Mourou Minta dana ci topp mokkal nañ alxuraan bu noppi door a dem seger ki sëñ Ibrahima Mbaye fa lañ yeggalee sëñ Bass alxuraan nekkoon na fa sëñ Cheikh Modou Mbène nekkoon na fa sëñ Gondam sëñ Mbacke Fall nekkoon na fa sëñ Cheikh Mbaye Yaaram moo ma ne fekk naa sëñ Cheikh Fall wàcc waaye sëñ Mourou Minta ak sëñ alxuraan téel nañ ma tari alxuraan moo ma ne laa la wax du ma ne kenn nee na ma allahu akbar kon Cheikh Ibra xam na li mu war a xam waaye li ko ñoroon nga xam ne lu mu am ci la ko am mooy lii ngeen fekk ñuy def ndax ku ñaan ñàkk samam ne bu jëndee am gis nga sa ñàkk wii tey jii lu ne nit mën a kool defal ba mu des lii génn lii rek ko mën a génne ñàkk Cheikh Rafal ne yuq lay raxas nee na yaxas deret nee na raxas yax door a génn ci kaw li génne deret génnewul ñàkk moo tax ku mu bëgg a dimbali danaa ñàkkaloo loolu foofee la Cheikh Ibra nekkoon waaye li mu war a xam na ko waaye li ko ñor mooy ñàkkal Sëñ Bamba ndax ci loolu lay amee li mu bëgg moom ci loolu lay ameel tamit ñim àndal liñ bëgg leneen loo dégg Cheikh Ibra dañ ko sosal mais ci lii la nekkoon man maa la wax loolu ndeysaan jërëjëf mbokki taaliba yi mu mel ne Serigne Mamour Ndaw Baye Fall moom la ñu àndaloon noonu mu doon def benn interview bu gàtt rek si liggéey bi nga xam ne noo ngi koy liggéeyal tey ji maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina fii nga xam ne mooy si ancien stade bi nu ñaan baax nag Serigne Amdi Fall Serigne Mourou Fall Mbenda suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko mu mel ne mboolem site internet yi nga xam ne ñi ngi ñëw fii tey si liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp bii sunu xel day daw rek sa ba sëñ Abdoulaye Mbacke di wax naan rajo bii fi Sénégal ñun murid yi buñ si amutu cër nañ ko def ba sa Guinée wala ba nekk sa Mali kon boobu murid yi rafle woon nañ communication kon buñ demee ba tey jii sunu wootee njabootu Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina yor seen i organe de média yoo xam si kenn fayu leen si ñett dërëm kenn financé wu leen waaye nag yàqali liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi rek mooy seen i yitte mooy seen liggéey ni ngeen xam ne kon am ngeen jaajëf yi maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina mu mel ne nii leen ko fas yéene ànd ak yéen rek ba ci kanam mu mel ne général Omar Seck mi ngi yegsi bu yegsee moom mi nga xam ne moom lañ dénkoon liggéey bi dinañ si jàkkaarloog moom comme ni ñu dafa suñu Mamour Ndaw si benn interview boo xam ne bu gàtt lay doon kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.